Badara Gadiaga en tant que chroniqueur waaye Badara dañ ko convoqué rek mu daal di dugg ci garde Ousmane Sonko ba sax daal di tuuma laale procureur ni moom la ñu mujj jox ndigal ni ko kaay nga àtte ñoog Badara ndax mi ñuy bëgg a rey El Hadj Modou. asalaamaaleykum waa Sénégal jot naa léegi lieutenant Diallo bu cybercriminalité mu yëgal ma ni dañ maa woolu foofu suba ci 15h incha allahu rabbi dinaa dem wuy ji sa yoonu réew bu la soxlaa maa ko yàgg a wax il n'y a pas d'alternative à la justice bu la sa yoonu réew soxlaa da ngay wuy ji wuute nag Ousmane Sonko mi yoonu réew mi woowoon mu sàqi daw man dinaa wuy ji sama yoonu réew waaye nag c'est quand même dommage ci débat télévisé ci dëkku démocratie nit jaaxle wala parti au pouvoir jaaxle ni procureur la ñuy dem pour mu wal Amadou Ba attaqué ma répliqué maanaam su ma leen koy yombalal mu dóor ma kurpeñ ma taxaw ma ngàdd ko mu këppu moom ak waa parteem ñu daw ni procureur na autosaisir maanaam ñu jañaxal procureur pour mu ñëw songuñu ñun muy lu ñaaw ci réew moo xam ni dañu ni am na démocratie bu ko defaatoon suba ma defaat lu raw la ma ko defoon lii laa bëgg mu leer ci kanamu askan bi yépp ni li nekk ci internet bi wër ko di ko lëmbe ñaari moo la muy client moo ko wax leaderam ni client la woon ak prostituée ñaari baat yi wër internet Amadou Ba moo ko wax muy lu ñaaw loo xamante ni ñépp la choqué bi mu ko waxee ma baamu ko ni ko yaa ko wax donc yaa koy confirmer ma leen di xamal ni nag man je suis serein zen man donnuma benn maam buy daw dinaa dem wuy ji leen ni ma ko yàgg a waxee 100 ans kaso mu ma gënal benn seconde liberté bu àndul ak sama dignité ak sama ngor. mi ngi noonu muy kàddu yu mu yëkkati Assane Mesere daal di koy wax moom Badara Gadiaga maa ngi la koy wax léegi nag ci xibaar yi ñu am mooy nii may wax ak yow Amadou Ba cyber convoqué nañ ko nii may wax ak yow ma nga fa Badara 15h la war a wuy ji. waaw lu am solo la Sohaibou xam naa ne ñoom lañ convaincre mais kee 15h la kii ma nga fa mais loolu day lu am solo ginnaaw lu nekk ci penc mi la te boo dee xool opposition bi yëpp tey laa mas a gis ñu bëgg Ousmane Sonko wala ñu faral Ousmane Sonko. opposition bi ñëpp. lu tax ba ci ak si ñi bind ñëpp. nuñ ko bëggee. damaa gis ñoom ñëpp ñaan Amadou Ba li mu wax Ousmane Sonko dafa ñaaw. te loolu waaw boobu ñoom ñëpp loolu lañ wax ba ci Badara Gadiaga léegi loolu la wax nii di dan la li mu wax Ousmane tamit lu ñaaw lu ñëpp naqarlu loolu la wax léegi ci élément bi te boo dem ñi ci wax ay ñoom Thierno Alassane Sall ñoom bokkum moom woyewuñ ko loolu moom dafa tuumal justice dafa wax ni justice moo àtte kan ni diw dafa wommat ab xale di ko def nangam te loolu Amadou boo ko loolu xam nga Amadou néewul Ousmane dafa wommat diw mais moom dani justice dafa àtte diw dafa wommat diw dugal ko ci néeg def ko nangam Badara loolu la wax. bu non maanaam affaire bi. waaw dama ne ñi ci wax ñëpp dañ ni. waaw opposition bi laay wax ne ñoom Thierno. waaw non man dégg naa la de. dama ne ñoom ñëpp nee nañu li kii wax li Amadou wax dafa ñaaw kenn du ko wax kilifa. waaw maam dañ ni kii nga xam ne mooy Badara dafa répété te Badara foofu bi mu répété li Ousmane li kii wax dana ko yaa wax loolu wax nga lu ñaaw. est-ce que xam nga loolu li muy firi mooy nangam ak nangam ak nangam loolu la Badara wax. ni ko loolu bu doon réew sàngam nangam ak nangam ak nangam moo tax ma xam ne lii ginnaaw nekk na ci penc mi lii rek la yoon mën a def mooy woolu leen wax leen détails yi na dakk na génn ñoom ñaar mook Amadou Ba ñu génn Amadou li ko ci dugaloon mooy da doon expliquer affaire bi ni mu li yoon wax kii daal di répété li Amadou wax ni ko lii nga wax nii dafa ñaaw waroo ko waxee nii jeex na kon li yoon def nii war na koo def mooy woolu leen diglu leen ci mbir mi ni leen lii na jeex bu ma ko déggati. li wax ni yomb na de. loolu rek la mën a demee. nii lay demee waaw. wóolu leen rek na dakk woo leen ñoom ñaar wax ak ñoom. wax ak Amadou Ba leeral ne ko li tax ma wax ko lii nii laa ko waxee. Badara Gadiaga ni waaw man li tax Amadou wax ko damaa wax waxu Amadou lii laa ko waxee. mais moom dafa tuumaal procureur. nu mu ko tuumaale. ak Sonko. nu mu leen tuumaale. déggoo nee na ñoom dañoo dem ci seen procureur. ni ko na autosaisir pour jàpp ma maanaam bi ma demee. loolu kay ci penc mi lañ ko wax. non déedéet. non loolu ñëpp a ngi ni lii la procureur li muy xaar ci Badara Gadiaga. déedéet comprendre non foofu la waxee. non ñëpp maam tuwit yi bi kilifa yi bind yëpp dañ ne procureur lan lay xaar ci Badara Gadiaga xanaa xam nga Badara Gadiaga procureur mënu ko woon a woo tey moom menn moom bàyyi am. waaw moom laa la wax léegi dama ne même bu ñëwee waxee loolu. waaw
loolu mooy procureur autorité xaaral rek Assane bul ma waaxu xaaral non non damay laaj rek damay li mu wax noonu dafa am waaw ñun moom ñëpp gis nañ ko si penc mi nit ñi naan procureur lan lay xaar ci kii na ko woolu waa léegi moom laa la wax léegi loolu même bu ko nit ñi waxee exemple man wala yow yaakaar naa war nga rus taxaw daan ne procureur Pastef ñoo ko wax jàppal diw ci li ma jàpp bu nee procureur de la république yow loolu doo ko wax yaakaar naa dama ni la xam nga yow loolu doo ko wax yow doo wax ne procureur ñoom bu fekkoon ni wax naa dara waa Pastef ni lan la ñu xaar si Assane Mesere bu ma procureur wooyee ma ne waa Pastef ñoo ma woolu ñoo ma jàpp lu ma wax procureur ñu jàpp ma man laa wax yow te looloo am ñoo ne procureur lan lay xaar si Badara Gadiaga man li ma gëmoon li yoon waroon na def son bu li ma gëmoon man Assane Mesere mooy Badara Gadiaga bu waxee lu mu wër te wax procureur oto bi dafa waroon a taxaw buntu TFM man li ma gëm laa wax Badara Gadiaga bu noppee ñu jël ko yóbbu ko bu bët setee ñu laaj ko ni ko li nga wax lan moo tax nga wax ko waaye Badara Gadiaga mënut a wax dara nga bàyyi ko muy dem di dem ba jur ñu woolu si Ardo Ñing ak Madiambal Diagne ni leen li tax ngeen def lii ñun leen problème ba TFM la woon ñun foofa lañ ko jëlee nangam nga bàyyi ñooñu ba pare doog ni naa woo Badara Gadiaga mi ndeyi mbili gi man pour man ñoom Madiambal Diagne ak ñoom Arona bala ngeen a woo keroog ba émission bi jeexee tak émission ba laataa muy jeex lañ war a ne Badara jógal jàpp fi mbubbam yëkkati yóbbu si yoon buñ demee lijjanti li ñuy lijjanti waaye mënuñu ko faa bàyyi ba nit ñëpp naan Badara Gadiaga dañ ko war a jàpp Badara Gadiaga lu ñu si xaar Badara Gadiaga lu ñu si gaa ba ñëpp Sénégal gépp di riir ñëpp di naqarlu ñu doog koo woowaale Amadou Ba mais moom it miñ ni ay kàddam rek lañ répété ñoom ñëpp dañ ni kàddu Amadou la répété de kàddu Amadou la répété. mais Badara waxul loolu yow xam nga ne Badara waxul loolu. mais dama ne moom la répété kàddu Amadou la répété. waaw mais ni mu ko répété xañ na dañ naan ni mu ton bi mu ko waxee ak ni mu ko defee. mais kàddu Amadou yow seetaan nga débat seetaan naa ko. déedéet kon seetaanoo ko de Assane. seetaan nga ko. répété wut kàddu am moom bi mu waxee Amadou ngi toog. Amadou wax nga lu garaaw. yow waaw non du loolu. yow xam nga man seetaan nga ko bu fekkee seetaan nga ko Amadou da koo laaj BFM xam loolu la ko laaj. man seetaan naa ko waaw déedéet dama lay wax li ma dégg ak li nga dégg rek xëy na kon ñaari émission la xëy na kon non benn bi la dafa am yoo xam ne man du ma ko répété man. waaw dafa am moo yoo xam ne man bëgguma ko répété xam nga man du ma ko répété dama lay wax li mu wax rek. mais dama ni. waa déglu ma wax la rek Assane bul waaxu Amadou Ba da koo wax ci BFM bi ni ko pour mu bañ koo fontoo ndax bu yëfi avancé mën na wax yenn yi daal di tudd BFM bi Badara ñëwee dañu fi ñukk loolu daan ni ko yow sa leader wala seetaan noonu loolu ci émission bi. lépp laa seetaan. voilà moo tax man la wax ji jógewul foofu répété wul loolu kese maanaam Badara moo génn sëlëmee askan wi daan ni lii Amadou wax ma répété ko loolu lañ ma wooyee waaye moom dafa génn ko yow sa leader justice moo atte wax lii te loolu mu wax noonu justice waxul loolu laa la wax dama ne la Assane Badara li mu wax bu demee ci këyit yi duñ ko wax dooyee mbirum Amadou Ba mii leneen la ca wax ndax justice mës a atte ne Ousmane lii ak lii ak lii yaa def lii ak lii li mu wax noonu loolu amut. am na léegi yow lii ma wax xanaa déggoo ko yow. joxe hélas. dama noo de bu ma jox hélas. lii ma wax xanaa déggoo ko. non man li ma xam laa li ma diglu man laa wax. mais li ma wax dégg nga ko. ne li nga wax dégg naa ko mais comprendre moo ko de. comprendre loolu. yow sa leader bi déggoo ko. yow si leader bi. non loolu ñoom plateau la woon dañ doon waxtaan ci plateau bi. da maa gën a xam ne plateau du direct du live de plateau la kay. direct la woon kay. waa dama ne plateau la woon kii dafa wax ni ko wax ba pare mun ko yow sa leader jéggi ko dem ci kële yow wax nga ko fii démb. gis naa ko. Amadou la waxal mu jéggi ko fa dem ca Ousmane. waaw. waaw loolu la demee. waaw. waaw non yow nag waxoo loolu yow da nga ni moom dafa ñëw répété kàddu yi Amadou man la du kàddu yi Amadou lañ ko woowee. dama ne bi mu ñëwee dafa wax si Ousmane Sonko ni ko yow sa leader. waaw yow yoon àtte na ko yoon nee na ko nangam ak nangam. waaw lii nga wax ni yaa ngi koy doog a wax lii laa la wax. xam naa ko dama ne yoon nee na ko nangam ak nangam Amadou man ni ko déedéet. yoon waxul loolu yoon dañu nangam ak nangam mu ne ko yow Amadou li nga wax garaaw na de. est-ce que xam nga li nga wax. yow nee nga yoon kat lii mu def Ousmane nangam ak nangam te loolu de bu doon réew sàngam nangam ak nangam. waaw mooy li ma la wax. waaye léegi nag doo bàyyi ma lay wax dara ngay dof dof lu te xam li ma. non damaa xam man li nga wax nii dama ko wax ba pare. kañ nga ko si wax ji laa ko boole. moo tax waxtaan la woon rek moo tax ma xam ne ñoom kenn mënu leen si def dara ñoom ñaar ñëpp dañ leen di woo calmer leen bàyyi leen ñu dem bu ko defee yoon si boppam moo war a def liggéeyam si mbirum Ousmane Sonko. lii mënut a topp Ousmane Sonko ñoom ak gouvernement bi nañu taxaw fexe lii teggeeku si Ousmane Sonko. d'accord mais fii ak teggi attiwaatuñ ko ba teggi ko nit ñi dañu continuer di ko wax te kenn mënu ko koo bañal ginnaaw yoona ko teg nañ xool nuñ ko àtte waate bu dee mën naa ne ñu tegg lii si ab deram ndax day continuer di ko topp mën naa koo continuer di ko topp ba jëmmi jamono mën naa dem ba yàqal ko si mbiri ay élection ya sa topp mën nañ ko wax nag du ko mën naa fay dem ay quelques élections sax mais yeneen élection mën naa ñëw ñu kare ko comme ni ñu defoon Barthélémy Dias kon àtte mënut a ñàkk d'accord